toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. waaw loolu Alassane lu rëy la ci man d'abord mbetteel la ndax bi ma xale yi ñëwee wax ma ni man la ñu tàmm comme parrain d'honneur dafa nekk lu ma rafetlu lool te it muy lu rëy ci man waaye defalul ma ko rek man rek fanaa dan ma ko defal ak ñëpp ñi nga xam ni ñoo bokk liggéey bi fii ci centre parce que man fii ci centre bi benn pàcc bi laa dirigé beneen pàcc bi Bassirou Diouf di directeur général moo ko dirigé waaye ñun ñëpp nag damay faral di wax ni man dama am chance ndax chance bi ma am mooy man directeur général bi ma am daf may wooye affectueusement papa ma nit ma koy wooye affectueusement mon fils donc mu nekk li nga xam ne rafet na lool diggante bi suñu diggante rattax ba tax na bi ma xale yi tànnee daal dama xam ni xale yi ñoo ko def baax na waaye même it mooy borom kër gi suñu woon du am it du am bon it lëg su lekkee alum na gërëme coy maa ngi koy gërëm nekk fii dafa voyagé waaye moom it yëpp mooma waaw lu rëy la ci man ñu defal ma ko defal ko sama famille defal ko sumay xarit yi nga xam ni ñoo jógee fu sore ñëw jàppale ma defal ko waa centre bi yëpp rek waaw daal noonu daal laa ko gisee waaw ñun de su doon suñu sago képp ku fi génnee am xëy wala xëy bi yomb waaye may fàttali ñëpp di fàttali sama bopp ni fii ñun fii formé dañ leen di jox ñu xarañ ci yenn métiers yi ba tax na suñu génnee entreprise bu leen soxla mën na leen jël mais ñoom it seen wàllu bopp dans la durée war nañu am nañu xarañte bu toll na war nañu mën a entreprendre quelque chose dëgg waaw parce que li ci am solo rek mooy ñu jox la jumtuwaay waaw parce que di la may jën baax na lool waaye jàngal na nooy nappee moo gën du dëgg waaw su ko defee li ñu mbébét mooy fexe ba entreprise yi fi nekk ñu dem seeti leen d'ailleurs tey gis ngeen ni am na ñu fi ñëw am na ñu bari ñu fi ñëw waaw te am na sax ñu ma wax ni seen daan leen may seen ndongo yi di ñëw di fi def stage waaw nit ki nag fa muy defee stage yàlla mën na def mu def fa stage ba am fa xëy waaw loolu moo am solo donc daal ñoo ngi ci liggéey waaw xam nga ñun fii CNQP EPIC la établissement public à caractère industriel et commercial mu nekk entreprise parapublique dana war a jàppale nguur gi ni ñu koy jëkk jàppalee fii mooy ñu fexe ba CNQP ñëpp xam ko ndax centre bu rëy la waaye nag dese nañ ko xam lool même sax fii ñu nekk Dakar am nañu ko xamul waaw soo demee ci région yi kazalika noonu ba tax na waroon fexe daal ba ñu xam ñu gis ñu fu nekk ñaareel bi it mooy entreprise parapublique man dama njort rek ni war nañu dem ba éleco entreprise parapublique état bi di ko jox xaalis di ko subventionné ak li ni mel moom mu war a toog bay jël xaalis di dimbale état bi ndax société Sénégal fii entreprise parapublique yi ñoo ngi jël lu tolloog su dee 70% xam nga ko waxee 70% du budget de l'état dañ ko alloué les entreprises parapubliques dañu war a inverser nag la tendance fexe ba léegi état bi bañ ci diñu jox xaalis ñun ñuy fexe ba am ay jumtuwaay am ay levier am ay moyens ba état bi fam ñu doon joxe ñu gàntal ko moom moo mën ko dugal feneen loolu daal mooy sama mbir yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm. loolu kontante bu mag leen ci am parce que bañ fi ñëw ay xale la ñu woon 19 ans donc ñeent fukki at ñu nekk ci circuit productif bi CNQP jox ñu lépp jox ñu vraiment li ñu soxla pour mën a vraiment am njariñ suñu réew loolu bu ñu soxlaatee en retour pour que la ñu jot a def ci suñu parcours ñu ñëw partager ko ak suñuy rakk suñuy ñenn ñi sax suñuy doom lañu suñuy jarbaat et tout loolu mbégte bu rëy la ci ñun moo tax suñu association bi ak ñi ko composé ñëpp muy de la première ak troisième ba ci troisième promotion bi pour l'instant mais li ñu suñu yéene mooy ñu copter ñëpp ñi nga xam te ni jaar nañu CNQP ñu boole suñuy doole fexe ba jàppale jeunesse suñu réew mais particulièrement ñi nga xamante ni CNQP la ñu génnee parce que ñun dañ fi ñëw CNQP jox ñu lépp jox ñu ay équipement jox ñu ay professeurs yu am xarañte ci seen métier ñu jàngal ñu am yéene bu mag ci ñun ñu jël loolu mu jariñ ñu suñu parcours professionnel donc en retour ñun dañu war a ñëw aussi
lépp li nga xamante ni dund nañ ko ci suñu métier ci suñu jaar-jaar ñu jëm ko partager en tout cas weccoo ak suñu rakk yi ba njariñ mën ci génn pour suñu réew. Référence TV, la chaîne de l'innovation.